djublu wat wante dafa am aussi ay doomu Sénégal yu nek ci bitim rew ñu xayma ñeen fukki rew ak ñatt ci adina bi yo xamné ay Sénégalais ña nga fay dundu difa dan sen doole difa voter yitam donc té ñooñu ci rew mi lañu bok dafa jaadu ñu dem séti len lolu moy première partie tournée bi def nañu Afrique australe def nañu États-Unis def France fi lañuy jéxalé première partie bi mais dinañ ko continuer inshallah di sante bu baax di gëreum suñu mbokk sénégalais yi d'abord ci nek biñu ñu nekkal ci bitim rew ci contribution biñuy contribuer ci développement Sénégal ak ci rayonnement Sénégal barki demb ñongi dem Nations Unies di fa organiser Bamba Day autorité américaine yi ak autorité New York yi jël fa kaddu sante gëreum sénégalais yi ci sen comportement ak ci sen nekkil wax né d'ailleurs fiñu dëkk fofu ci Harlem ñom transformé nañu quartier yi ba mu nekk légui ay bërepp yu muccu ayib ci sen jikko ak ci sen doxalin ak ci sen yar ak ci sen téggi donc sénégalais yoyu jaaduna leader yi dem néméku len gëreum len sante len lolu moy sababu tourné bi d'accord ci ce bir waxtan amna ay militants yu jibal ay cadeau parce que gis nañu jamono ji ñu addo amna ño xamni ñi ngi nekkon PDS dem nañ and ak Macky yow ñu lay amna ancien militants yu lay laaj pour nga mëna wo sa mbokk PDS yi ñu mëna and ak yow lan mo say xalat ci lolu waaw li ci sama xalat moy PDS dafa am candidat muy Karim Wade ñoo ngi xex ñom pour sen candidat am droit nek candidat PDS parti la bo xamni kenn gënumako xam ci Sénégal puisque ci ñiko tabax la bok ci ñiko organiser la bok notamment digënté 98 ak 2000 ba niñu excès ci pouvoir bi en 2000 militants yi ak responsable yi li am solo moy xamna sen njambar ak sen xex pour jëlé fi Macky Sall parce que xamnañu né jëmele wul réew mi kanam donc coopération bi wara am suñu digënté dana am inshallah mais pour l'instant ñongi waxtaan ñongi jëma set programme yo xamni dana ñu permettre au moins ñu jëlé fi Macky Sall lolu lèr na muy wa keur Khalifa Sall muy wa keur Karim Wade muy wa keur Malick Gakou muy opposition bi yeb donc li am importance rek moy nañu xex ci li nga xamni li moy processus électoral bi mu jaar ci yoon droit ak acc yi nga xamni yoon may nañu ko kenn bañ ñu ko xañ ñu baña permettre dictature mu installé wu ci Sénégal buñu waré marche nañu marche parce que constitution bi moko mayé du tiagé nuk nak toj wala yak et cetera puisque lolu du suñu ndariñ ñun ci suñu bop ndax légui ñetti sénégalais yo jël ñaar ñi wan nañu ginnaw Macky Sall donc opposition bi moy jité ji Sénégal té lo wara jité do am yéné fekk ko mu nekk dom wala nga tal ko wala nga yak ko donc il faut rek ñu xamné suñuy droit inshallah dinañu ko xex mais lolu coopération bobu ak dajé bobu lu yomb lay doon buñu ci éggé inshallah dina am d'accord est ce que monsieur Idriss Seck candidat la ci présidentielle 2019 bi mi ñi liggéey ngir am ben coalition bu mi dama ci élection yi waaw ñongi waxtaan ak ñepp ñi nga xamni ñi dal dañuy jakarlo ak Macky Sall ñongi waxtaan ak ñom ñi nga xamni dañoo nek candidat suñu coopération ak ñom ci premier tour bi moy ñu fexé ba élection yi jaar yoon ñu fexé ba bokkando bolé suñuy doolé pour surveiller processus électoral bi ak bureau de vote waxtané yitam condition yi ñuy défé désistement deuxième tour waxtané yitam bu mëné nek programme minimal bi nga xamni dinañu ci bokk and pour que ku jël Sénégal inshallah mën ko doxal au moins lolu nek garantie yoyu lañuy waxtaan ñi nga xamni nak nekkuñu candidat dañu waxtaan ak ñom pour ñom ñu jappeléñu puisque ñun suñu parti def na déjà congrès d'investiture ba wax ni man may sen candidat ci élection yi donc lolu ci ñaari fan yoyu lañuy waxtaan mais ñi nga xamni ñi ñepp nek nañu dans l'opposition ñongi waxtaan ak ñom amul ben frontière ñongi waxtaan ak ñepp kuñu dem ci yow
ben question lañ lay jëk laaj ndax candidat nga wala do candidat budé candidat nga ñu waxtané yima wax coopération ci processus électoral bi etc budé do candidat ñu waxtané no ñuy jappalé ci suñu coalition man ken dox mi sénégal tarna trop lan moy say solution yow idriss seck waaw ki nga xamni télé na jox nit ñi ndox muñu nan koku dafa wara dem rek lolu amatul luñuy lay xam nga ay pince yoy yep dafa compliqué mais ndox pour nan munu logo indi donc tu assoif ton peuple tu dois partir président ma jéxalé ci cheikh bamba djey dig dako wol won samedi ni deglu ko ci ay cadre yu mu yëkëti jëmele ko ci ay magistrat lan ban jangal nga ci am waaw cheikh bamba djey député la dig waru ko wo je pense que bu amé ful la du wuy ji buñ ko bëggé jël si nañ ko jël si mais il est dans son droit il exprime une opinion merci beaucoup président Dakar Matin légui ndila jël